man daanu naa ndar jël 6 mois waatu lii nii lii lay war a suli bu ko dagg barke borom Tuuba. Mboyeen TV ilal amaam ca kaw Mboyeen TV bii dañ ko war a ñaanal doomu dëkk bi la jël sacrifice lu xew ñëpp mën koo yëg kon Mboyeen TV ca kanam ilal amaam Mboyeen TV ilal amaam ilal amaam. kaddu yu Moustapha bu Baol la waaye tey fi ñuy ñëw nag mooy fii nga xam ne fi leen la fekk si mooy yaakaar naa ne Khadim Faye ku ne xam na ko ci réseaux sociaux yi dem nag moo amoon bés bu mag ñu ñëwoon tey fekk la fi sa diggante ak moom boo ñu si mën a waxtu. Khadim Faye sama diggante moom yaakaar naa dinaa ci yaatal lu bëri ndax wax dëgg nit ku baax la ñun ñoo yarandoo si dëkk bi donte xëy na maa ko war a mag sax magam laa classé ndoo mais li ma def ak moom sax def ma ko magam maag moom ñoo ma doon ànd gudde ak bëccëg yaakaar naa def nañ 6 mois yoo xamante ne ñoo bokk benn néeg bi ñuy fanaan di campagne ndar muy jàmbaar nag di gaynde tax ma nit moom balaa nga koo xam da ngaa génn ànd ak moom mais bu nga nekkee ci dëkk bi nii wala ngeen toog nii nit ki mënoo ko xam nit ki nga gënal ngeen nekk ci ay jafe-jafe ñu nekk difficulté nekk ci campagne mu métti ku xam ku jaar ci campagne yu gaal xam nga ne dafa métti da ngeen di toog maag moom da ngeen bokk 100 francs benn 100 francs man ak moom ak Cheikh Faye barke Cheikhul Khadim 100 francs maanaam beñe lañ koy jënd ñeenti beñe xoolal day jël benn beñe may jël benn beñe Cheikh Faye jël benn mu des benn beñe moom la ñuy ndekee barke Cheikhul Khadim yéen dem di mbaal ba ngoon ñib si añ bi ñuy añ ñaari boo lay nekk plus de 40 personnes boo dugal sa loxo ñaari yoon bu gënee dootoo dugal sa loxo ñu nekk ci di ci góorgóorlu lu lépp luñ yor dañ koy bokk muy lu bëril muy lu ndaw ñu nekk ci ba ñëw ci ak leneen mu nit ku baax tamit wax dëgg carrément comme ni ma gisee bésam bi dem bii barke Cheikhul Khadim bi mu meññee damaa kontaan xam ne kii nii lii bés li mu am nii war na alxuraanu kër war na am sax lu ko raw man yaakaaroon naa sax fii nii war na alxuraanu terrain bi sax dafa war a taxaw fii nii ci di wax di ñëw ci xew mi man loolu maa ngi ko doon xaar ndax liggéeyal na ko waa Njaata liggéey na ko ci réseaux sociaux yi Khadim Faye seul tiktoker ngay gis mu def vidéo war na alxuraan nga xool plus de 1000 commentaires doo ci gis benn commentaire bu négatif. laa ko wax sànq. te loolu nag boo ko amee di ku mel noonu bu ngeen ko amee mu nekk seen gox man soxoruma tiktoker la man tiktoker la mais barke alxuraanu karim li may seede ci moom chaque jour ma koy wax damay toog boo woo ko téléphone ne ko boo doxoon nii doxee nii mu wax moom tamit mu dégal ma carrément ñu waxtaan ci nit ku nangu la quoi bu ko neexoon tey yii ne mu ne gars yi maa leen gën a viral nii maa leen gën a siiw di ñëw te loolu ñëdiwu ko tey jii am na ñoo xamante ji damay toog ñu dégg tur ñu wax turu Khadim Faye fañ koy teg suñu dëkk bii nii war na suñu salma teguñ ko fa nit ki da ngay dégg moom nag doo ko xam wallahi lazim amal na njëriñ société bi am na ay ministères yu bari nekk fi ñu leen fay ay millions war na alxuraan comme njëriñ bi mu amal société bi amaluñ ko te loolu xam nañ ci dara ndax chaque jour nit ñi tey da ngay day def vidéo nga xool ko nii yow di nga gis dara sa bopp est-ce que ki nekk ministère wala député yi nekk fee di xuloo ko xeex xeet la ñuy wax amal na la njëriñ te pourtant day def vidéo nga xool ko xam ne kii nii carrément li mu wax nii ak nii nga jàng si lu bëri te loolu dafa am solo ku mel noonu nag bu ngeen ko amee da ngeen ko jàpp man de barki alxuraanu karim vidéo am du ma romb saa yu defee vidéo dama koy teelu à 100% ku nekk sama wet na xoolal booy li mu wax la wax nii man toog na sama programme bu nit nekk France woo ma di ma laaj Khadim Faye mi fan la dëkk ma ne ko doomu diw ak diw la. parce que man mi jege na ma waaye yaakaaruma ni fi la dëkk. wallahi lazim ma ne ko kii doomu diw ak diw toog naa tamit ak nit di ko critiquer ma xuloo ak ñoom barki alxuraanu karim xamal ne carrément booy bi njëriñ bi mu amal réew mi Diomaye ak Sonko mi sax amaluñu ko war na alxuraanu karim te nit booy ànd ak moom xoolal bul utiliser man nit man saa yu ma ànd ak yow ci dëgg ak fulaak fayda ak jom la ànd ak moom ndax loo xam ne gis naa loolu moo nekk si moom te néew ci ay caaxaan te man lu mën na ma wax ci ginnaawam barke si yow Xadim ma taw di ko jooy man lu ma ko na ma wax muy moom muy kenn ak keneen taxaw yow ne carrément nii ak nii lay demee ñu ànd ci fulaak fayda ak jom moom tamit kasaalika noonu bu gisee di man loo xam ne doxul noonu damay sawaay nii ak nii man xew ma ko ci dara ma xam ne carrément kii li mu wax noonu la ma dox ci te àdduna noonu la dem nag wax dëgg ñun ñëpp a kontaan nan xew dem bi moom sawaay suñu xew la dem ba ma gëj 2013 laa gëj a fecc dem kay dégg naa fii toj na. barki alxu dem ja Baye Fall sax dañ ma woon ay vidéo am dem Mboyeen. wala li ma la wax ak ñoom daam Rijal ak saltige bi nekk fii. ma ne Khadim Faye tooñ na ma de sama Baye Fall bi mu fecc loo tooñ na ma de. dégg nga ma man ba ma xëyee gis nen yi la am na xam fii nan naa jaxasoo ma xëyee gis nen la am ne fii am naa jaxasoo daam moo ñu njëkk a yëngal daam moo njëkk a jóg pakar ñi xabar bi jaxasoo trop. macha allah kon yaakaar naa Olof Ndiaye nee na bés du tuut borom lay tollal waaye lan ngay wax soxna si parce que ku ne xam na ne nekk soxna si tiktoker jafe na jafewul ana yan kaddu nga yëkkati maanaam jëmale ko si moom. waa soxna si ñun moom dañ koy gën a ñaax gën ko muñ loo quoi xam ne sëy
muy tiktokeur ak keneen ak keneen say neexut amul benn say bu neex tey jii ne xale bu góor la bu toll nii boo ko jëloon kër baayam yóbbu ko si beneen war na alxuraan ko semaine mu ñib si xam kon kër baayam moom toll rek len jigéen gi bàyyi kër ndeem ak kër baayam nag ñëw dem ci kër jëkkëram loolu rek loolu kese muñ la nga yaroo ci kër yaroo fa façon jikko bu ne dem ba mag am jikko bu nekk ci yow nga jóge foofu ñëw ci beneen kër fekk fa ay yeneen nit xamoo seen jikko nu mer nga mën a bëgg a toog sëy loolu kese pour nga maîtriser loolu dafa métti moo tax ñu ngi koy ñaan mu gën a muñ gën a góor goo xam ne gis nga nit ku ne ak koo mënti doon say waajur doon leen la référence bu xoolee ci yaayam fi mu jaar ak yaayam fi mu jaar ci sëy moom du fa jaar te yaayam toog na muñ ba lépp lu mu am ci njabootam am na ko kon nag na def yaayam référence baayam mu xoole ko xaadim mii respect bu mu jox papaam na ko jox xaadim mii xam ne xaadim moo ko mu guddinte nii moo ko taxaw baay moo ko taxaw ndey tey bu amee problème balaa moo gis baayam xaadim lay gis balaa moo gis yaayam xaadim lay gis kon nag xaadim moo ko taxaw ci lépp na ko respecté surtout loolu sa jëkkër dañ koy respecté jox ko cër jox ko lépp lu mu moom boo bëggee dem fen na ko fii laa bëgg a dem bu la teree nga toog xam nga lépp looy dugg nga yëgoog moom ba du ci ay caaxaan ay jabar tiktokeur nag métti na méttiwul ci boo am na nooy def ak sa jëkkër di communiquer ak yow chaque jour te réseaux sociaux yi moom gannaaw moom mi ngi ci di xale bu ndaw di gis li xew ci tiktok bi te loolu mënu ko waru ko mën a jaaxal li am solo booy na xam jëkkër ban façon jëkkër la am jéem a góorgóorlu ci loolu focus ci moom quoi ba déglu ay waxu détail quoi ay nit andi na la fii sa jëkkër bi def na lii gis naa ko fii loolu bu mu ko déglu moo xam ne jëkkëram xam ne ku nit ku am valeur la ku am dignité la te chaque jour dama doon toog ak moom na man du ma fooye sama doole te nag ma dina naan dama fooye ba ngay xale ni koy xale bu ndaw naan du ma fooye sama doole dem ba mag bu nga fooye sa doole kon nag na am confiance ci jëkkëram loolu moo ma koy assuré jëkkër ju baax la am. say kaddu yu mujj la woon. cant ak ngërëm rek di gërëm waa Njaara bu baax a baax comme taxaw bi ñu taxaw ñun ñëpp ñun jeunes yi barke alxuraanu karim Omar maa la ko wax fii gis nga li Njaata ginnaaw raay la wax booba ngay dugg mbuuma wallaahi la si mënoo fekk compter 5 jeunes yu tux kon suñu dëkk bii barke alxuraanu karim Sëriñ Tuubaa bi def na fi lu rëy te boo xoolee li jëlee 2013 ba fii nii astaghfirullah 2013 jëm 2007 wallaahi la si lu ne nga daan gis fii lu ne ñoom Xaadim yi xam nañ ci dara ñun ñi la man ñun ñi la wax ñun ñi booy yi nii yëpp ngay gis fii barke Serigne Touba dañ doon gees bu ne tat di def lu ne mais Serigne Touba moo ñëw teggil ñu ko ci semaine jeunes yi ci nekk gi nga taxaw gis ñu taxaw bi yëpp ñun ñëpp suñu classe lañ te ñun ñëpp ci lañ nekkoon mais xëy na des fois da nga nekk si liggéey bu am doot la may yenn temps yi mais gars yi yëpp barke alxuraan kan bi Serigne Touba kese la ñuy daw Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall kese la ñuy daw te yaakaar naa xam nga si dara ndax yaa ngi fi ñëw baax Njaata tamit ñu ngi leen di sant leen di gëm ñu gën a góorgóorlu ci sëñ bi comme ni ñu koy defee gën a góorgóorlu ci sëñ bi bu baax a baax a baax a baax xam ne fi mu ne moom lu la nit mënti jaatu du taalibe ak yar ak tegin jarul sax jënd te ñun ci loolu la ñuy daw di nuyu sama yaay bu baax a baax encore une fois maman Ndew maa ngi ko nuyu bu baax a baax gis naa taxawaay bi Omar man noro naa ko fàtte man daanu naa ndar jël 6 mois dana ma fiy taxaw quoi te lii nii lii lay war a suli bu ko tag barke borom Tuuba ma yaakaar ku dul sama yaay mi ma jur ak sama rakk gisuma la dafa am loo xamante ne dafa am ci doomu aadama gis nga nit ki nekk ci jafe-jafe nga yegg di milliard jox ko neex na de nga ci faj say soxla mais am na lu leen di defal déplacer ay kilomètres nga def ci jafe-jafe mu ñëw fekk la fi nga nekk dara dox ko ci àdduna man damaa toog ndar Fallou Niang sama doom baay la damaa toog ndar laa wax wallahi lazim ba ñu andi ma visite ñaari visite muy Fallou Niang ak kii ak Ibou sama rak bi billahi wallahi wa taala bi ma gisee tiketu Fallou sama doom baay sama rongoñ ba wat sama dënn bi ma ñëwee gis ko nii war na alxuraan mënu siggi xool ma te yaakaar naa bu dul Ibou ma bokkal ndey ak baay moom kese moo fa ñëw jën damaa doon dëggante ak ñoom kooku loolu ma defal nee noonu war na alxuraan ko ba tey ji ma ak yow nii mooy lu rëy mënu ma ko fàtte ba tey ji ma ak yow nii loolu mënu ma ko fàtte dama koy xoole mënu maa def lu ma naqar ci àdduna sama yaay tamit dama ciy taxawaat moom kese laa gis defal ma doon toog manqué xaalis war na alxuraanu karim toog une semaine wala 15 jours dama woote su ma wootee nii rek damay wax su ma waxee sama soxna ma ne ko fan yii boo gisee woote ma damay yoru xaalis mais bu ko wax meer mais bu ko waxee sama yaay fu mu mënti dugg ci àdduna barke alxuraan dama dugalal xaalis kon kooku yaay ju mel noonu boo ko amee da nga koy gën a jàpp di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér
ak Baye Kenn Diouf tamit dëkk bi yaatu na lool zone yi yëpp ma dugal xaalis moom zone yi yëpp ma doon dugal xaalis man ko ma dara mais day am na nit surtout ma sama moromu papa mu def acte boo xamante ne daf lay neex ba tey jii sa njabootam ak sama njabootu baay damaa jàpp ne ñoo bokk ndey ak baay damaa toog bu mu woo samay envoyé ko 5000 ne ko joxoon ma ko gayaan ndax lu mu bon fa mu nekk liggéeyu dara da ngeen di yëkk xaalis di ko jox kon ku mel noonu nag lu defalee loolu boo toogee si lu mel da nga koy sant di ko Baye Kenn Diouf maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax na jàpp ne man doomam laa comme ni mu jure doomam noonu la ma jure te lépp lu war ci moom mu war ko am wala mu bëgg ko am si man bu mu ci am benn complexe dama ko wax man dama koy def di nuyu sama papa tamit baax a baax sama papa maa ngi koy sant di ko gërëm référence la man sama baay mooy sama référence dama dinoon nag ay xale yu ndaw barke alxuraan ko ba ni ma yow nii mos ñu manqué dara suñu kër kon sama papa mooy sama référence ci njaboot ak lépp ñu ngi ko nuyu bu baax a baax di nuyu sama tante tamit 93 laa juddu sama tante ak sama yaay mosuma gis ñu xuloo wóor rafet Karim to yaakaar naa moom mooy xale moo la maire bi mu xëy na bu tooñ amee maire bi mooy tooñ kon xam nga kon moo doon muñ kon sama tante maa ngi ko nuyu bu baax a baax nuyu sama doom baay yëpp kontaan émission bi nag neex na lool mais xaw naa gudd ñu ngi tuub bu baax a baax ci wax ju bëri ñu ngi tuub bu wér a wér jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu Moustapha bu Bawol la woon vraiment tey suñu xol dafa sedd moo tax boo diggee ni mu waxee sax nga xam ne tey rab yi ñoo yëngu quoi parce que dañ koo fekk dëkkam nii rek la mu doon demoo kon mbokk yi ñu ngi leen di wax rek ngeen wéy di abonné tey partagé parce que olof Njaay nee na peccum liir bu neexee ndey jaajab ca mbëgg ya kon dee leen abonné tey partagé ngir mën noo dooleel jërë ngeen jëf